jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. chers internautes yu Buzz Actu 221 dal leen ak jàmm ñu xëyndoo ku lu yéene kaay xëyndoo ak ñun ubbil xët mu njëkk ni Vox Populi dikk ak ñun lu doy waar ca Mbambilor yéene kaay bi dikk ci ak ñun ci lu gën a yaatu nee na démb ca Mbambilor daal foofu ca cité Marème Faye Sall ubbi dugg lañ fa gis lu toll ci famille yu bare bari wàcc ci seeni kaar jubale ci kër yi maanaam bu dul woon intervention gendarme yi le mbir mi dina gën a doy waar. L'Observateur sant bu ab laaj ginnaaw Basirou moo di Ousmane Mbadou Thierno Bocoum moo di Bougane Gueye Dany. Enquête yéene kaay une bataille de positionnement diggante Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum kan moo yëngal gësam jamono jile ndax kat ñoom ñaar lañ nemmeeku ñu marquage à la culotte nguur gi fi nekk maanaam may ñu dara son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu nemmeeku ak tekkaaral gu réer ci diggante moom Barthélémy Dias Idrissa Seck wala sax Déthié Fall. Les Échos dikk ak ñun ci situation Bah Diakhaté ki nekk ci guddi gu bët setagul mooy l'activiste bile ndax kat ginnaaw ba ko ay fan yu néew dese woon sa kaso ba delluwaat na kaso ginnaaw ba ko maître Ousmane Fall porté plainte démb lañ ko doon dégluwaat. nekkaay bi des ak ñun ci point de presse bi nga xam ne waa APR ñu ngi ko doon amal luñ bind mooy l'APR démonte point par point Diomaye ñu mën a nemmeeku ci jamono ji ci ñàngatu politique gu réew mi le opposition ak pouvoir mayante wuñ dara mbir maa ngay jax-jaxi bu kii génnee kii génn toon Le Témoin ñaar fukk dong lay jar bi la yéene kaay nee na nguur gi mu fi nemmeeku de bu doon classe daal bavardage wax ju bari dong lañ mën amuñu benn compétence lii day wane ne kat ñi ñu fal lu dul wax mënuñu ko wax ji nag tey laa kay doog a gëm nekkiti yoo tontu du forox Ousseynou lii ca Pastef tontu na waa APR bam saf-sap nee na bu ngor desoon ci yéen ak jom doo leen génn di wax ak sénégalais yi ndax askan bi dañoo génn ci yéen ba seet tëjël ba suba yàlla nañu yàlla may yéen doog jàmm